الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وأتاه الحكمة وعلمه البيان وبعث مصطفى مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه والسراج المنير. مبوك جريدي مبوك سنغال ني في عند اك تروا تي في عند سي اك كيغا خاميني موم موي ادمنستراتور بي di ngagne job sen bokk mohammed iliman cham ñi ñewon fi ci cornis ci imam serigne abdullah sall ibn cheikh abbas sall serigne abdullah sall ñi ñew fi di am lenn ci li nga xamé ni dañ ko war waxtaan jëme ke ci sunu wajur bobu sunu serigne bobu serigne abbas sall nek ci mukhadamu tidiane yu ñu gëna ragnalé ci afrique nek ci borom xam xam yu ñu gëna ragnalé ci afrique ci xam xamam ci bindam ci aussi réalisation yi nga xamé ni def nako pour l'islam def nako aussi pour umma islam ñu ñëré waxtaan ci nit yalla bu mag bobu ñoo fi ci domam bi nek momit nek ci tank yoy di liggéey l'islam di taxu askan bi ñukay xolé comme mom ci ni mu taxawé ci askay ci ni mu taxawé ci tarixa bi ni mu taxawé ci julit ni waye aussi ni mu taxawé ci rew mi mu doon am solo ci jamono yu ñu nek ni nga xamé ni nit ñi dañu commencé perdre repère xamatu ñu kan moy ki xamatu ñu fu ñu tek seen tank rawat seen génération yi day am solo ñu fateliku wajur bu mel nonu ñu fateliku nit yalla bu mel nonu ñu fateliku jangale kat bu mel nonu su ko defé ñu mëna défarat suñu tokay xam ñun wa Sénégal ñen ñoy référence yi ñen ñoy reuyukaay yi ak ñen lañu yalla jox ci rew mi ñi jox len imam mohammed abdullah sall ibnu serigne abbas sall mu nuyu ak yeen la ci ñew ci ñut yalla bu mag bobu assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh ñu ngi am bikti ak contenté ci sen taway fi tabarakallah ci cornice ci juma ji nga xamni ki ñu nara waxtane moko sos moy serigne abbas sal di gërem nak tabarakallah administrateur bi alhaj ngagn ak imam iliman cham tabarakallah jerejef imam jerejef comme niñ ko xamé ñu ñëw ci laaj nga xam dal nako laaj jang ñu ci hadith yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax ni siècle bu nek dana am mujaddid bu feñ di ñëw di yéttalat di jangalat di tégat nit ñi ci ray bi bu nu delo jang hadith bobu xel day dem ci suñu wajir bobu di serigne abbas sall latu ñuy dem ci li nga xamé ni mom moy ci taxawayam ci degré bobu nga xam moy degré mu jaddit mom ban askan la bok jeureujeuf iliman serigne abbas wax ci mom yomb na lol waye jafé na lol li tax mu yomb lol mom dafa bayiwul dara ci bopam motax mu yomb lol li tax mu jafé lol moy kenn do nga xam kenn do nga moko xam moy subhanahu wa ta'ala ndax d'abord wax nañu kanaka jur ci ay baytam amna fu mu wax nan yaqulu najlu ma rasudani al maghribi al maliki yutijani kon ma ngay wax ni man kat sama baye moy gor gui may rasal waye ma ngi dekk ci rew sudan yi moy continent bi ñu dekk ci afrique waye tam ma ngi bok ci yoon wu ñu wax maliki waye tam ma ngi bok ci bama nekk julit ci tarixa bu ñu wax tarikh cheikhana ahmed tijani waye delu it wax ay mamam waxna ay mamam ba ca kaw ba ca uqbat ibn nafi' ni mayro gumba gallay ma jara mukhtaru moyu go mukhtar ma yasin ali lam toru non la topé ay mamam def ko ay bayt de nga dem ba ci quraish kon ki bayiwul ci bopam dara koku moy serigne abbas ci walu nasabam nga xamni fofu la bok nga xamni walu bayam cialen la ñu cialen gi ñep xam ci gédé waye walu ndayam it de nga
waden la ciaren la deng boko ci tabarakallah njambur futa ak njambur dal ñoo composer Seigne Abbas kon ciosanam futa la bu ñu ne futa ni Senegal bu ñu ne Senegal ni futa ni l'islam waye aussi bu ñu ne fa nga xamé ni mom moy gédé ni toro kon bu bokku na ci ñi nga xamé ni ñam ñoy tané fi bu ñu ne gédé moy toro mo lam toro ñi nga xamé ni ci futa ñoo fa doon gouverner wone aussi ci len ci ciosanam aussi bokku na ci li nga xamé ni mom moy ci arabiy ndax té buñu xolé arabiy buñu jang ci histoire ñu ngi joggé fi nga xamé ni mom moy ci futanké ñu ngi joggé ci rew arabiy jaar égypte ñew bu di dox ba ex yi top fleuve bi ba ex fi nga xamé ni mom moy sénégal rawatine fi nga xamé mom moy matam bu dugg futa gënaaw ba nga xamé ni ciosanuna ciosan bu rafet bobu nga xamé ni bokku na ci li nga xamé ni ci lu doon tanne ñi gën ci jamono yalla doon tanne gaayam yi mom fan la gëné ci aduna ak kañu gëné ci aduna jërëjëf imam xam nga nit pour nga xam ko ni ngay xamé nit moy fan la bok d'abord fam bok boko topé da ngay xam ni Seigne Abbas budé nitu diiné war na nek nitu diiné ndax wajuram ba gorgui mayal sal muqaddam bu magla won ci tariikh cheikh ahmed tijani taqona al hajj malik radhiyallahu an waye bo xoletin ci walu xam xam dawon nañ wax ñi gëna mën mirage ci njaamur ci la bok dafa daan ñew ci kër sa fekk ñuy dundu mu ne kay ma jangal mirage ba bu ko amé kenn ku dé du ngeen son ci mirage may daan ni légui borom kër gi déna kay ma sédélé li ñu alal ci fekk borom kër gaangi tok dé mu jek jek ni legi soxna ci deena kay ma seude len alal ji mu jek jek dal ni sen dom ji deena kay ma seude len alal ji nonu dan dugg ci keur yi ba keur gu mu genn rek xala nga man mirage kon koku koku modi bayam legi mak mayra sal mama imam itam mi nga xamni mo jur fatu wad ko mo rasul abbas ba wax da lan seigne abbas do mu ndar la nga gëna wara mëna wax ndax mamam bi jur yaayam muy alhaj mod wad fi la dekon deng ci ndar di borom xam xam bu mak alhaj mod wad bobu nak mo joge ndar deng dem ngik bam nekke ngigit nekkon bole won ñaar nekkon cheikhu ta'lim ak cheikhu tarbiya daf nan jangale xam xam di jangale walu tarbiya ci walu tariikh cheikh ahmed tijani lol motax ngik ngik dara ju lay won serigne dara mayer ma fa nekkon serigne dara mayer nak cheikhu ta'lim la won dafa dan jangale waye ku mo sana ñew ngik bëgg ñaar ñi yeen say da ngay dem ci cheikh ta'lim bi da ngay dem ci serigne ngik cheikhu tarbiya bi nga dem ci alhaj modou wad modou hajj malik radiyallahu anhu bam bu mo sana ñew ngik de nga ci alhaj modou wad lay dem ndax affaire tarbiya tariikh tijani daf ko ñoron affaire tasawuf daf ko neexon lol motax mu jokkolon ak mom alhaj modou wad nak magena alhaj malik lu bari lu jege 30 ans nga xamni nekkon na gidem sax bu tessé alhaj malik gis ni li manke nek ci xam xam daf ko dan yebal ni ko demal beurep sangam nga jangi fofu de nga koku moy walu de nga ay wajuram legi bu ko defé bu lolou amé nak yalla def Seigne Abbas non la magge ci ñaari képar yoyu la magge ci képaru bayam di borom xam xam ak képaru mamam di borom xam xam kon serigne bi bokku na dafa genn ci digënté ñaari lèr ci xam xam waye aussi ñu tébé ci xam xam ndax té ni nga waxé goor gi mayoro sall ñi mu daan jàngalé mirage muy xam xam bi nga xamé ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mi wax ci hadith ni xam xam bi dene muji manke ci kaw souf lan nga muji manke ci kaw souf ndax xam xam bu jefel du ko nek mo koy sanjafu mom mu dan dug ci keuro ko dik jangal kon ki ku yewon ci xam xam la ku tabe won ci xam xam la graw bi nga xamé ni gane sen aduna ci digenté wajuri bax yoyu bi mu gane ci aduna ana fan la sakko xam xam jerejeuf xam nga nitu yalla dafa am ñaar wala walu yu sax dafa am lu ñuy wax iktisab ak minha amna wali yo xamni iktisab la manana nit ki
dafa gor gorlu xola ba nekk ko amna benen wali bo xamni min hala mo xamni yow yalla mo la ko jox da nga judd rek and ak lolu borom xam xam ni nak biñuy dirasa di jang Serigne Abbas dañi ni dañuy japp ni Serigne Abbas bosom min hala min hala dañu min hala dañu gis ni jaar ci ben yon ndaw dañuy gis ni tam ku yemon bayam la ba bayam fu musana julle rek dana ana Abbas mu nek lu ndaw fu muy wasifa dafa na ana Abbas mu nek lu ndaw wax nañ tam Hadj Malick si ñew na fa ben bis ñu defal ko café Serigne Abbas nek lu ndaw ndaw ñepp tok di xaar bu déssélé ñu nan ci bam paré Serigne Abbas mo ram ñew jël nan ko ben nit yalla bu dekk ci Mauritanie mo bind lolu mune kon Serigne Abbas wilaya min hala na xale bu tol non di ram di jël lu wal yu nan ba paré deg xam xam la dafa indal capacité bi voilà Serigne Hadi Diop ci lugo momit bam Serigne Abbas nek xale bu ndaw ñew set mam mayro sall am fu mu demone genn fekk ñu rer mu delu ci wat fekk yaay Serigne Abbas rayal ko xar ba tegal ko rer Serigne Hadi Diop momit ni yalla nit yalla mag la won ci lugo dan ni gor gui mayro na nga sante da nga sujjo ci yalla ndax yalla may na la lo xamni ki day mën na am xam giñ lay xam sax ci mom lañ koy jaarale mam mayro mel na lu xam lolu mel na lu xam lolu nan ko haari bayil di wax luñ la wax lowul waaw lolu Serigne Abbas fofu la fofu lañ commencé ñu ni ki kat wilaya min hala Serigne Abbas na commencé di jang bim commencé jang ci bayam la jëk commencé jangé bayam commencé diko jangal deng alquran ba si ak mu gis ni man dal jotu jangala alquran awmako mu jox ko ci ben xarit mu koy jangal alquran xarit bi ko don jangal tam gor gui ja tour wi la fat ñu koy alu ñe bu dal jala sante moko jëk dal alquran bam fa joggé mu commencé neñ ñu bi mu jang alquran dafa jafé won pour ijibi dal fa jafé won néna bi ijibi jexé nak muy dem ba ci ben sar yalla sala sailun rek Serigne Abbas di wax néna mu melna serigne bi dika sal dika sar bi rek ci bir sar bi ba bu koy sal rek ba aksi ci batay yu basarunahum Serigne Abbas néna ma melna serigne bi lepp lu may jangal ci makko gëna xam ba mujj serigne bi di katoñ ni yow wa xale bi mom ba dafa ñew pour jommal ci mo mais ñewul de nga pour jang commencé continuer di jang amna ko wax serigne sanjiri job bam demé ci serigne sanjiri job tam waxtaan ak mom ni ko dama bëgg jang nahwu grammaire serigne sanjiri ni ko fo bëgg commencer ci grammaire mu waxa fim bëgg commencer bam ko waxe Serigne Sanjiri ni ko ah yow dom bala ngay fim may fi nga bëgg commencer fofu kenn fa commencer ci nahwu mën nga jang nahwu mën ko dedet mën ko nahwu da ngay commencer ci jang liñu wax kalam jang liñu wax fi'l ak fa'il ak maf'ul de nga jang lolu bo jang jeul nga jëm ci ay kana akhawatu kana di gontu dem te waye bëgg teub rek dem ci kaw kaw waye demal bu suba bo ñew ñu waxtaan Serigne Abbas dem ci guddigi mu teunkel ke danaka nahu yeb teunk ko ci ay beyt ba mu ñewé gor gi ni ko wa yow la fo bëgg rek ñewal jang yow da dag ma bëgg jommal ci Serigne Abbas bam nekké fofu ciow li bare xam nga bo nekké xalel ñu bëgg la yëm ciow li bare am ko ni ko Serigne Abbas da ngay dem dar ndax dar ba fi ñewé mëno yéme ba kën ciow la ndax ndal moy de ko xam xam ñu fi all yoy nak bo xamé tout rek ciow li lay bare mu daal di ñew ndar bam ñewé ci Cheikh Ibrahima Diop de nga difa jang Cheikh Ibrahima Diop yéem ci yéemu ko lol gis ni dal ñi mo sa jangal nit ko respecteur ni Mam Ibrahima Diop nit ko xamni loko jangal bu ñewé bu lay expliquer sax de nga yow nga yemu neena ak setay bi ak farlu gi ak bëgg diiné gi Serigne Ibrahima Diop daliko bind sax ci am fu na fu bind ni
ñi jaar ci man day amna ku ñu wax do ben do mayar sal bo xamni koku dal fil mustaqbal za sha'nin azim borom bir lay nek deeng te jaar na ci man seigne ibrahim job waxna lolu voilà seigne abbas fofu la jaar jaar na ci am ci ahmed ndjay ndiak ci walu mirage jaar na fa tabarakallah da wona wax ni man nak na ngeen gorgol ndax wa taqullah wa yuallimukumullah muni man dal na ngeen gorgol rek jema ragal yalla man gis na ni yalla sama jang touti la jang te yalla xamal ma lu bare lolou motax nekete bo ragale yalla rek yak yok sa xam xam seema dal fofu la jaar wax du yalla ci walu xam xam jang nañu ci ben téré bu ñu wax les grandes écoles islamiques du Sénégal digentem ak gor gui Oumar Diop gor gui Oumar Diop ñu jang na fa risala ak jawahirul ikhlil khalil waaw tabarakallah gor gui Oumar Diop de nga koku wa njej lañu wa njej jël ci lugu lañu fofu jaar na fa waye li ëpp solo dal moy Seigne Abbas li mu am ci xam xam de nga da won wax nak musuma yow taxawmu lu bes xam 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 dafa mel garab bo xamne buñ ko xasse ji de nga legui nak yow mi koy rosé nak na sa gorgol tol rek fofu ngay tollu muni man musuma xey suba taxawmu lu bes te xam nga ko xamne bo ñu xey suba xamawmu lu bes bu yagge ñala doon jangal sax xol da nga len fete kaw lolou motax Seigne Abbas nak bi mu joge ci njang bi jangale na tuti ci saint wi bam joge ci lolou nak mu dem nak ci luñ tudde xam nga nek talib de nga ba ci yag nga nek muallim waye moy cheikhu ta'lim nga nek serigne bu jangale waye dem ba muju nga nek cheikhu tarbiya waye dem ba muju nga nek cheikhu tarqiya man Seigne Abbas état bi ci la jaar ba mu nek cheikhu ta'lim di jangale ci saint louis ba muju talibe yi gëna bare mu dem ba muju de nga yek nek cheikhu tarbiya di yar ñi nit ñi ci walu sharia di jar nit ñi ci walu tarbiya dem ba muju mu nek cheikhu tarqiya di jox nit ñi tariikh cheikh ahmed tijani yalla def kep ko am ci tariikha bi rek boko gisse du la ko wax sax da nga jël lijaza rek nga joxoko ba yalla def na fukk lijaza ak juroom ñaar de nga tegaw na ci loxom le commencé ci kilifa yi newon ci senegal de nga ñom ñep ñeccam mag ñep ñi xamne ay mag lañ ku nekk tek na loxo jox na tek na lijaza ci loxom le commencé ci sidi nour tall de nga le commencé ci serigne babacar si de nga le commencé ci serigne mansour si de nga ak ñooñu ñep ku ci nekk jox nako lijaza amna sa ben doom hajj malik si bo xamni koku ci gënt la lijaza bi feñé parce que kene ku nekk da nga gënt am lu reuy cër bu reuy bo jox sa morom ci tariika bi bu ko defé ba bu ñom ñaan biñu netalé seen gënt ku nekk jëkëti ijaza jox sa morom waxuma digëti ci abdallah dabax la ak Seigne Abbas lolu amna yamul fofu meurteri muqaddam ci yane fa nek yeb jox nañ ko lijaza wa hafiziya mfas kep ku fa nekkon amon tier ci tariikha tijani ya jox ko Seigne Abbas lijaza ba amna ci limat fukki lijaza ak juroom ñaar te amna ben li ci gëna yeme iliman cham amna ben nitu muqaddam ci yane bu nek ci algerie aynu mari cheikh mati seigne abbas mo gënt cheikh mati jani cheikh mati jani dani seigne abbas doxal ma diw lijaza mo lolou mbir la ben seul khalifa cheikh mati jani joge algerie ñew seigne abbas fekk bind na lijaza bi jox ko ni nga xam nga diw gor go mu tuddé sar bi mu ni cheikh sar mu ko wa mu ko joxal mako lijaza bi waaw gor gogu man gis na ko ci alger dem na ba ci alger
ben délégation dawna ko dig xamoso num demé bi ben délégation bu ñu demal fofu khalifa shahmat yane gene aduna biñu dim délégation bañi seigne abbas rek gor gui daanu daan nañ ko wol doom seigne abbas bi ma ñew mu tey ma fon ma fi fon ma fi ni ma man may muqaddam seigne abbas ci algérie man ka man lool nan la ma nek muna man may muqaddam seigne abbas te musuma gis seigne abbas man ko gor gui loolu yeme na de muni mangi ak lijaza bo xamni momako jox man ko gor gui li ngay wax yeme de nak ngay jotté lijaza bo xamni kala ko jox mo soko gis xamoko muni cheikh ahmed tijane radiyallahu anhu moko feñu ni ka nama jox ijaza bi ijaza bi muni moma gëna sama bop loolu kon ci walu walu cheikh tarikhé mom loolu amna ci seigne abbas nak continue di dund waye yalla def nak mu nek bind kat waaw imam seigne abbas gane sene aduna ci digeenti ñaari wajur yu bax jangna and ak jang bobu lu ko nit ñi jangal ak lu ko yalla jangal subhanahu wa ta'ala wa taqullahu ya'limkumullah yalla subhanahu wa ta'ala moy xamale rahmanu allama alquran khalaqal insan allamahu albayan yalla moy xamale kon gëna ba nga xamane and na ak ragal yalla di sakku di def effort yalla xamal ko subhanahu wa ta'ala jangale na aussi yare na amna li jassa du toll ci fukki li jassa ak juroom ñaar yu siful set ñewat na fofu encore kagn la commencé bint ak ban téré jëk bint Serigne Abbas ku téla bind la Serigne Abbas limu bind toujours dama sama mbokk yi manileen bepp nit yalla bu ñuy wax ak kawem rek la tax ñuy wax kawem war nga dank gis ci Serigne Abbas ndax kawé nit yalla ñaar rek lay nek jëf ñu gis wala dem bayyi fi ñu gisé janok lool ndax balé na lélé ko xamni dang koy yëm ci dégg nga koy yémé té lool nga koy yémé amo ci lenn lu lèr est ce que koko def na luñu mara lamb lool tam lélé mu am problème Seigne Abbas nak lo koy waxal rek luñu mëna lamb lay nek d'abord mom sax day wax ni xam xam amul solo day wax ni mom xam xam da fay wax ni bu mu la doy ci way bare mbolo neena mbolo du dara neena bu mu la doy ci way bare xam xam ma nit am mbolo rek nga ni wajanga neena dedet neena nit bare xam xam rek nga ni wajanga neena tabe lol neena bare alal joxe nga ni wajanga amna ño xamni kat dañ ñaan walu yi lañu gay daw topi len neena lolou doyul am ño xamni dañ ñaan amna xam xam ñu dem topi len neena lolou doyul am ño xam dañ ñaan amna ñu xaaliss di ci joxe ñu dem topi len motax mu ni bu mu la doy ci way bare mbolo bare xam xam tabe fi tegul tankam ci sunna nak neena nga xamni xam xam jefewul mu ni la jefe neena moy jefe mu ni ka xam ta jefewul moy ndabal iblis ci ñu te na bur musal Iliman mang la yeugal ni Seigne Abbas amna ben jamono buñ ma sanni kan mo upp xam xam ci Senegal dañ ñaan Seigne Abbas waye buñ ñew waxoko muni astaghfirullah buma kan waxatu lol ci adina buma kan waxatu ma raw kan man kep kuma mak ci yalla rek mo ma raw kep kuma mak ci yalla neena ya ma raw ci xam xam ya ma raw ci tariikha bi bu kep bu ngeen defati comparaison sama tourna ca genn man xam nga kumay dugal ma ci Seigne Abbas tankam man ko tek ci kaw sunna buma ken dugal muk ci aka baral mu talif dede solo mo lol de aka baral tabakh jaka yu mutabakh neena solo mo lol de aka baral xam xam neena beuguma solo Allahu akbar neena kumay roy nama roy ni Seigne Abbas ma nga tegon tankam ci kaw sunna mo ra ben bis mustafa cheikh mati yane gay ñu ni bobu ñu ni ibadi dal dañuy xass serigne ci ak di len dingat Cheikh Abbas ni Cheikh bëgg na ñu wax ma lan lañ may dingaté bu fekké sëriñ yi dingat bëgg na dal ñu bolé ma ci ma xam lan la man dal bëgg na loolu ci loolu motax nak Cheikh Abbas bindina ay téré yu bare amna ci téré yo xam nak téré yu yag la danaka mën nga wax Cheikh Abbas
à l'âge de 18 ans commencé né bind deng Seigne Abbas doyna sax ni amna ben qasida bo xamni fi la won ci Saint Louis ndax Seigne Abbas nimu bokulun dund ci jamono yeb di ay kilifa diine amna qasida yum len dan tagge di len sargal dal di len wax lu mel Seigne Babacar Sy wax nak ay beytu rafet yu neex deng lu mel Seigne Mansour Sy u mak wax nak ay beytu yu neex yu mel Seigne Abdou Aziz Sy wax nak ay beytu yu neex Seigne Habib Sy wax nak ay beytu lu neex ben bis Seigne Mansour Cheikhul Khawmi daf do ñew Saint Louis Seigne Abbas nek ndar terre bi reuy parce que Seigne Mansour say alaaj may la nekalon dawo ñew ndar lu bare Seigne Babacar mo da nek ndar lu bare bu ko defé nak bu yoy ñew ndar nak wa ndar lañ ko nam mu ñew nak buux bokali xatul Seigne Mansour Seigne Mansour Seigne Abbas da ngul ci terre ba dafa bind ben qasida rek yonne ko jox ben way dik naka jox Seigne Mansour fa xol qasida bi rek xol qasida bi rek mel ko bëgg daanu leer mu mel borom daara ji bama ko sété ben bis jangal ko tawassul bi mu daldi daanu yekati auto neena ma auto bi yobbu ñu dem ba kër gam sefer bi neena ma ni ma Seigne Mansour neuf baye auto bi man ko way deed way ki qasida bi moko daanel me mun ma deed duma ko yobbu de de nga Seigne Mansour gis qasida bi rek daanu daldi ku bindi leena anu mana wanu ñi ki do may rasal mu nañ ma xawol nañ ma xawol fekk ni ñangi bala de Seigne Mansour dafa dakk ni ñem ni mom nañ ko jëli mu yow mu ñew mu ni ko Allahu akbar yow yow kan mu ni ko mana Abbas mu ni ko do mu kan mu ni ko do mu mayro mu ni Allahu akbar Seigne Mansour da dugg ci biir ne bi xol jël be xam nga li jass moy moy garat jël ben li jass bo xam mu ni ki de nit ñi xamuñu ko may ceeram ca tarikha shamati yani ken xamulum tollu dal di jël ben lijaas xol ni ko xol mala décoré li Seigne Abbas continue ci lolu commencé bu ségg mu commencé nak di way Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu nga xamni ben araf wu ne tag na ci cheikh baba jada jeex ma da nga jël alif ni qasida la ba qasida la baba jada jeex mu jël bo xamni sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam nak yexna ko way ndax dafa don wax ni man dal damay yem ci shamati radhiyallahu anhu rek mu jokale mag yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mu mel nga ni ministre la damay yem ci premier ministre rek mu agalel ma ba benn bis rek Seigne Abbas way benn qasida bo xamni mu ngi tuddu mala al qalb hubb shaykh tijani laysa fihi li ghayrihi min makani dafa wax xolam ni fessa ci cheikh ci bir wax bi mu ne qad tafanaytu fi hawa shaykhi hatta annani ba'da ma tafanaytu fani mana man dal jeexna ci cheikh dem ba mujju mu nan wa tasamamtu an dil ghayr hatta sakka amma li ghayrihi al udhnani muni man sama bak sama nop yi def tekh dotul degati ken kaddu ken kudu kaddu cheikh mu dem bana wa ta'amaytu fi jamali siwahu la tara husna ayri ghaynani mu dem ba mujju mu ni sama bodi dal gisatul ken kudul cheikh ci wax bobu rek ben soxnam febar xamna yunus sallallahu alaihi wasallam tam Seigne Abbas neena nayam ci cheikh way yunus bi tam gis na Seigne Abbas way mu way cheikh neex lol mu na ki sama seut la de way man tam jox ma ci way sama ben gis nañu ci ben khasida mu way ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam danika mu resume ci lu jitt yunus bi ak yunus bi bimu gane ci aduna ak gannaaw yunus bi aduna tukki muni ayatuhu qabluhu ayatuhu ma'ahu ayatuhu ba'duhu ayatu ayati xam nga way amna way yo xam ño xamni sen way dafa nek quantité mais amul qualité c'est parce que yalla daf ko dimbalé wayam yeb dafa bolé quantité ak qualité waaw nim ko bolé ci way arabiy non la ko bolé ci wolofi té elementa ma nga yëgal ni sénégal yi bo ko waron amna ño xamni ci tawhid lañu bind fa lañu yam Seigne Abbas bind ci tawhid amna ño xamni ci sallallahu alayhi wasallam lañu bind fa lañu yam Seigne Abbas bind ci yunus sallallahu alayhi wasallam amna ño xamni bind ci cheikh ahmed tidiane fa lañu yam Seigne Abbas bind ci cheikh ahmed tidiane amna ño xamni bind nañu kilifa ci kilifa diine ci lañu yam
seigne abbas bindé ci kilifa diiné yi amna ño xamné bindu nañu wala fal yi wala fal challenge yam ci wala société seigne abbas bindé ci wala fal té wala fal bobu moy société lepp lu jëm ci walu yar dénga lepp mi ngi ci bir waxtani mo xat mo do xat mais bu non yaatu dama wax ni ben bis bu ne meun nañ jël ben qasida ak ben bu wax chamati yani ak ben bu wax ci nit ñu bax ñi fi nekkon ak lam bu wax ci wala fal meun nañ ko def ba admi jeex xol te du jeex motax way bobu nga wax nga xamni ndaysan def ci régime avant yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam yop nga xamni nit mënu waxati lu gëna reey li ayatuhu qablahu ayatuhu ma'ahu mana kiman yonentibi lo ci meuna wax doyna seuk ni la ke jek le jek mo ñew yeb ay kiman la won ayatuhu ma'ahu sallallahu alayhi wasallam bimu ñewé dafa andak ay kimanam ayatuhu qablahu gannaawum ba fiñu tok ni di tuddu yonentibi ci kiman yonentibi la sallallahu alayhi wasallam mo da seigne abbas mosto tok ben bis di xalat nan waaw man de lima way yaronte bi sallallahu alaihi wasallam cey bu ma yalla nangul won ben chatar rek ndax lo xamni ep li qasaidi beeti ep nu fuk jinne cey bu mo nangul won ben rek neena rek am lu jog lu ko wax ca kaw ni ke cheikhna abbas qabilnakum nangul nañ len kon nak lolu hati bu reuy kon xana dañu ñëw ci réalisation bi ndax bu mënuñu top lepp wax bala ñëw ci réalisation ñu ñëw ci ashabuhu yani ikhwanuhu wa ashabuhu fi senegal ilima yi ngi may laaj nak danaka mu wax ni ben mu ne rek de nga ben bu nek rek jetaay bu reey la motax seigne abbas du ko tuti nak ndax wax de yalla am na ñu xone bo leen bo bëggoon wax ci ñom tay da ngay gawa taxaw te sax du wax ci mom mom boy wax ci mom da ngay wax ci lim wax ci yalla kon waxo ci mom boy wax ci mom da ngay wax lim wax ci yaron tou sallallahu alayhi wasallam boy wax ci mom da ngay wax lim wax ci gaay yu bax yi boy wax ci mom da ngay wax ci lim wax cheikh ahmed tijani boy wax ci mom da ngay wax lan cette société bi lan la len yedde iman bu ñew ci réalisation bi lolou nga malaj Seigne Abbas jappal ni kep ku ragal yalla ci Senegal ca jamonom rek Seigne Abbas defon na la ni daka setsi wala mu setsi la ndax mom limu gemon moy wa taqsimu habillahi jami'an wala tafarraqu yeen julli ni da ngeen wara nek ben rawatine yeen kilifa diine yi da ngeen wara nek ben yeen kilifa aaday da ngeen wara nek ben yeen imam yi da ngeen wara nek ben yeen serigne daara yi da ngeen wara nek ben lolo taxone nak yalla dimbalé ko lañ koy commencé ci ndar gi mu doon nek ndar gi mu doon nek kilifa diine yi nekkon ndar yeb ay xaritam lañu ay soppem lañu le commencé ci alhaji omar diallo de nga alhaji omar diallo imam ratib tabarakallah Serigne Mamour Ndiaye Serigne Mamour Ndiaye Serigne Malick Mohsin ñu Serigne Malick Mohsin Serigne Malick Mohsin amna ci mom def na ci mom ay abiyat ndaysan def na ci mom al abiyat man ko commencé ci beytam yenan la majlisun fihi tajul asri abbas ma in yakun fihi laghwun wala ba's mi ngi tuddo Serigne Abbas tajul asri moy makhana jamaa mi nga xamni budé dañ koy tapal borom xam xam ci jamono néna yaw lañ koy solal señ malik ku ñakoon chaaxal la señ malik ni ku ñakoon chaaxal la waye tamit tabarakallah señ major sissé ñomit ñom ñep ñu soppone señ abbas lañu señ abbas daawon def sa tam xarit bu nek ñom kenn ku nek da ak alhaji tidiane ñang señ lamine kebe ñom ñep dafa amone ñom relation yu rafet bo joge ci ñooñu nak gor gi yankoba fal mom Seigne Abbas jangal nak sax parce que Seigne Abbas demay challe Seigne Yankoba fal ak fekk won waye yamul ci lool Seigne Abbas may nak domam aussi deug nga waye bo gene 108 am dem ci ñu mag ñi nga fay jaar pal ko fi fekk Alhaji Rafane
digentem ak Alhaji Rafhan te Alhaji Rafhan mo mag bayu Seigne Abbas wala doyna seut mo julle tam bayu Seigne Abbas te bayu Seigne Abbas moko santane won mais Alhaji Rafhan dafa wax ni man de buma don xale la Seigne Abbas lay def nawle mo lolou reyna buma don nawla Seigne Abbas lay def nawle Seigne Abbas daadi jeelon Alhaji Rafhan bayoko Alhaji Rafhan ni won ko ben bis mu ñow fo mu ni ko dama lay denk ñatt moy buñ ma rombati mana Seigne Abbas kon dafa dekk ndar dekk lugo mu ni ko buñ ma rombati lool lo am nak ma ci jox ndax sa bay la ñette bu mu degg luma neexu ci yow Seigne Abbas melna Alhaji Rafhan alquran la ko wax Seigne Abbas ñemetu rombu pal te luma am bu agay jël ci poste ba de nga jox ci xam Alhaji Rafhan doomi sax ñom ak Seigne Abbas ba ben bis Alhaji Rafhan wolu ko mu ñew mu ni ko dama la don nattu rek waye ma ngi sédal njabot gep dal buma don ndawla yow mi lay def nawlé mun ko bu ñëwuti lo am teyel ñettel ba mom nagu nacc bo joggé fofu nak bo joggé pal da ngay ñëw luga ka fa gënon ak kawé ci mag ñu xam ñu ko wax Serigne Hadi Diop ci nitu yalla yi la bokkon mo nekkon deng mo nekkon imam ratibul luga Seigne Hadi Diop bobu da wona wax de nga lu bare de nga ci Seigne Abbas netal nak ci commencement bi sax neena mosna seti bayu Seigne Abbas ci ngik am lu mukhon bayam de nga Seigne Hadi Diop man mi mosna dajé mom ci lugo mun ma Seigne Abbas da na dem juroom ñaar yoon makka ah ma ñew wax Seigne Abbas ne ko sama ba ma dajé na ben gor gu mak ci lugo mu tey sama loxo di ma ñaanal ah mu ni ko xamna sama nijaay adila neena ma dal da nga dem juroom ñaar yoon makka mun waxna makka de Seigne Abbas bo ndeme juroom ñaar yoon makka mo tu dem makka bo joge fulu ko fay fan mo gën jégelu ko dedet ngumba ngewul gorgu Aliou Ba gorgu Aliou Ba amna soxna Seigne Abbas bo xamni moko jur gorgu Aliou Ba muqaddam Hadji Malick won ne ko na njar ne ku jégé won Hadji Malick la nitu yalla la won deng ba fa may Seigne Abbas domam ben bi sama Seigne Abbas ba mu ñew mu ne ko dama bëgg sama saloxo bi nga rayal ma sama yaram yeb Seigne Abbas ni ko wa xam nga dafa kerso Seigne Abbas Seigne bi ko rek ma ci musal rek duma ko mënu mako way mën ko di mu def mako de ndax yalla xamal na ma saloxo bi luma laal de nga du dug safara mom Seigne Aliou Ba bobu te dama bëgg la ngay defal sa bay ci ngik ma ngi ñaan ma gëna aduna na ngay ñew fi de nga di ma ñaanal bo joge ngumba geewul xola defina pir ngay jadd nga fekk fa Seigne Amal Sepir bay Moussa Cissé Seigne Amal Cissé pir defna wax Seigne Abbas niko na nga sante yalla ndax ñun ñi Alhaji ñi andu nak Alhaji Malick yeb jeew nañ la fo nekkul te moy naw nañ la te ñun kat naw ñu ko no Alhaji Malick way yow do naw nañ la bo fa joge fo jam da ngay dem fasturé moy darul musi nga fekk fa Seigne Hadi Seigne Hadi ak Seigne Abbas nak ben nit lañu won da Seigne Abbas ma ngi wax ni ben yoll la gis musa gis mu joy moy kérok bu Seigne Hadi genné aduna kérok bu Seigne Hadi genné aduna fa joy yu metti fekk muy do dem umra muy nañ wacce bagage yi mu da dem ba dej ba ci dej ba fekk fa do bu ñox Seigne Mustafa Seigne Mustafa ne ko sama bay da newon na ma de nga lim bindi yeb lo ci wëyel ñu wëyel ko lo ci wëyel ñu bay ko ci kër gi dim bu ñëf yakay walidé waaw légui Seigne Abbas ci avion bi la commencé di tag Seigne Hadi nan fal yeb ki man kana yeb ki al ilma wal amala wa sunnat al mustafa al hadi lana subula kayfa la wa sama tabki wa huqalaha wal ardu wan nas tabki minhum al uqala inna radina bi kulli al hal كل الذي قضاه ربي جميل كلما فعل قضى علينا ونحن المسلمون له راضون عما قضى به نزلا مسترجعين له راجين رحمته في السر والجهر وفي مر وما عسلا مصيبة عمت الإسلام ليس له فيما مضى مستوى إذ بدره أفلا شيخ التقى والنقى شيخ الهدى والندى شيخ المشايخ في القرآن حين تلا محمد كاسمه لا دي شمائله محمودة بين آل الله معتدلا حديثه حكم سكوته عبر جليسه بين الخوف والرجاء اشتملا تبارك الله يا لله من جبل من سنة المصطفى ما مثله جبلا وكالإمام إمام دار مالكنا فقها صحيحا أبا في وقته بدلا كسبويه بعلم النحو أجمعه وكم أحمد إجا فاعل
فعلى وفي التصوف خير الخول أصدقه جنيد زلجيلي ما عن نهجه عدلا لي كرب بسني هذا كني أدنى بيتي لا كدفل خد خد بموت منو مكو فري واي خم نرك رلاشيوم يو ليجلي دمو تودتي واتي جاني يجرك ليجني يو ليج دكانتم أقوى كرمام أحمد بامبا تبارك الله xam nga ñi ma tuddi ñep bo ci boole njabot haji malik si yeb ak ñen señ amo señ amba dem sokon ci dekk ba téré alcorane bob señ abbas da ka jëk jox waye ba lama ñew fofu nga dem ci kaulax fekk fa bay ñass fekk fa mam khalifa ñom ñep ay relation yu extraordinaire le señ abbas amone de nga ak ñom lo xamne bu ci ne mën nañ ci def waxtaan waye bo ñewé nak ci gis nañu it suñu mam Seydou Nourou Tall da naka way mboro di gaynde gi eskay tax gaynde gi Seydou Nourou Tall nga xamne Seigne Abbas mi ngi koy wax naan wabi sa'idi nurina al muniri inaratan likul mustaniri Seigne Muniru Seigne Seydou Nourou Tall dafa bëggoon Seigne Abbas ba mboro di de nga la ka daan wowe daf ko da wax ni ko yow sax do yow do wolof xam nga suñu hal plat yi rek ñom buñ la fonké dañ nan la do wolof mun ko yow do wolof de ndaysan daf ko fonkon motam mu tudon ko mbarodi ben way ñew ni ko wa cheikh seydou cheikh babu tok ko xom mbarodi mun ka dama xam ni gaynde la ci sharia bi dama xam tiram ci tariikha bi waye tam gaynde la ci tariikha bi waye tam gaynde la ci fulak fayda de bu ful la joté dana ci taxaw de lol motam mu ci dekk gaynde gi de marosi lak dal way beug ko lol ciofel gok tam ciano muntaka bimu ñewé daf ko agalé ndax ciano muntaka kérok bu Seigne Abbas génné aduna mom mo doon ñew malan mi cangay cel cangay xol bis bobu nimu xatawon bisu arafa may sama xelsum bu diay ni mi ngi tok ci sal bi ndaysan ñu jugal ko perkali xola ñi di joy di daanu mom ma ngay ñew mom ma ngay ñew te ilmal xol seigne ma man ko netali barki dem ci arafat bi kerek bu mi genn aduna bu yeme la ndax bisu arafat la genn aduna ak nim fonk won arafat te kat aljuma xam nga dimanche la won arafat mo xol xam nga dimanche bi le 2 bi mo tombe bisu mi genn aduna ci weru 2 juillet dimanche la won xam nga ba pare tombe arafat tombe ka arafa waaw aljuma ñun lañ fa mujj aljuma la mujj gi Seigne Abbas ñu bari aljuma lañ ko mujj gis fekk ben koetien mo doon ñew di jël di set ci serigne nek Senegal di dem di la nan lañu jullé mais xol ak koetien ba mom ñew journaliste la and ñum Seigne Mansour ñu and de biñu accé biñu ñewé ba genn ci salu Seigne Abbas rek xam nga ko xamni aljuma ko gis di was mu genn aduna xam nga ko teddul bimu genné mu Seigne muni Seigne Mansour ci seen lan la Seigne Mansour niko ki day suñu serigne la suñu bay la muy bima duggé dal dafa melni ci bir lèr la tok mu dal ni Seigne Mansour xam nga ay bobu yalla di waxon inna nahnu nasalna dhikra wa inna lahu lahafizuna Seigne Mansour niko yow do journaliste kessé dé mu ko ki ci la bok ki ñi yalla di sam ba yob leen ci la bok xola bisu arafa bi xola samedi bi waxtan nak ñep ba xar tobaske mi wato parce que ñu andil koko mu jek jek rek ci bis bi yone wolu di dadi jël ben terem ubi ben page bo xamni sallallahu alayhi wasallam nan la doon gene aduna tere bobu ci kawam lañ ko fek mom iliman nek bisu arafa ya nga do wax ci relation defena ak njabot samad bamba jappal ñom ñep rek ay kulereem lañ won amna lu ma ci xam andana ak yow ay yoon ñu dem Touba mais gis na ala xabi amna lu ma ci sentir deug la bo xolé tabarakallah li ko ma sé ci Seigne Fallou relation yu reul ñam rawati na taw ba khalifa ba Seigne Modou Boussa mo mak Seigne Abbas ñu bok ben mam bo ñewé tam Seigne Abdou Qader ñew na ndar fi keur Seigne Morsoro Seigne Abbas yoni ma fa mom mo yoni ni Seigne Abbas ñew na Seigne Abbas man mi la yoni de nga man ma dem setali koko de nga Serigne Cheikh Mbacke ñu dekkone fi tebeske mon gamu gu nek nagu reey la dan jox Serigne Abbas de nga Seigne Abdoulahad
bo mi seigne amok seigne abbas ño bokkani ay tol ki defa dekk dekk bokki ki nek taba ñuy jëfëlenté de nga tabarakallah seigne bashiru di papa khalifa bi keur yu neew yu rafet yi nekku ngig yeb seigne bashiru moko def seigne musa bashir moko defal seigne abbas ngir yene bu seigne bashir amone ci seigne abbas ci tolam mi nekkon de nga taba bo ñew seigne shuaib nak koku mom moy xartu particulier de nga iman tam profite ci di yegal ye ñi may deglu ñep ni zion ziar bi ma fasle ren nga xamni chaque année damay tan ñaar wala kenn tuddé koku suñu ben bay serigne khali waye kessé dess moy serigne shuaib mbacké ngir relation bu yaatu bo xamni amone nak ak seigne abbas kon ziar ren bi mom la ko cërélé kon ma ngi ci profite de nga di len ko yegal yeen ñep ziar bi kagn la ziar bi 6 août dimanche bi jëk ci août dal haji ngagn ma ngi len ko yegal du jël temps bu bari 11h ba 3h 11h moy 11h ba 3h programme bi programme bi moy moy 11h lañu commencé de nga tecc ci ami li ñu jang def ay commencé fa ay waxtaan kep kuñ cërele nak dañ wax ci sa dundu man dañ wax ci dundu seigne choy bu mbacke hayatuhu wa amalu dañ ci wax ak ban relation la amone de nga ak serigne abbas imam bi ixtisar ñu ñew ci serigne abbas sall réalisation yi xam def naka pour l'islam mo tejje ak fofu xana li ñu tejje rek nga xamni ñun li ñuy wax yeb lu ci nek mbokk yi dañu ko teunk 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 ba teunk bi sax xamna ni ci walu madaris ku mën deg rek yay deg madaris fo masajid Seigne Abbas lima waxon rek li ko yalla may dafa yatou bok na ci luñu mëna lal bok na ci jak fi ñu tok ni ak ngeen gis jak ji ak sal bi ngeen toge ni boba legi nga xamni 1957 tay ji bo doon wër jak ji melni sax fi ci gox bi il man doko gis lu bari de te 1957 waye tamit bo demon louga nga fekk fa institut ba nga xamni ñu ko tabaxé 1,300,000,000 bo doon wut école institut mel nonu dana rar nga gis ko de nga ci aduna bi bo ñu won dar rek da ngay fekk ni ci ay réalisation ci walu jakka mi ngi ni waye bo ñewé tam ci walu économique ni jëk am ay tolu ay centaine de hectares ci rose becc bi deng ci la bok waaw kon bo fa ñëwé nak fofu jëgë fa jëm da ngay dem ngik bo démé ngik dang fa fekk deng jakk ju reuy jakk ju rafet nga fekk ni chaque année dañ fa def 3 jours yo xamni genre Dakar la dañ fa def ñett fën di fa jangal Quran deng di fa wacc ay kamil yoy ci réalisation Seigne Abbas bo fa jogé nga wacc Louga nak moy maqarr bi nak ndax fa lañu denc Seigne Abbas waye Seigne Abbas ndar la ci kam nak ndar la ci kam keur fa lañu denc Seigne Abbas waye tamit jakk jang fa waye tam école bu nga xamni tabarakallah moy dara ju mag ja deng fofu la nek bo demé demé dang ko fay fekk fofu waye tamit bo demé la upp ci njabotam deng fofu lañu nek bo demé tam dang fa fekk khalifa ba ñu profiter diko nuyu diko ziaré moy Cheikh Ahmadou Tidiane Sall diko ñaanal wër ak gudd fan waye di ñaanalit khalifa bi fi joge won xamni mo fi nekkon khalifa tabarakallah rafet al badam moy cheikh mohammedul mansour ak mbolam njabot seigne abbas gi genn aduna mo xam ay soxnam lañu mo xam ay domam lañu bo fa joge tam nga dem dakar tak fa fekk lu mel nonu de nga mo seigne abbas amna juroom ñaari bereb yo xamni bu ci nek de nga ñanga fay tuddu yalla ñanga fay magale yalla jaaka nga fa dara nga fa bo fa joge nga dem khaira bo fa joge nga dem tabas yalla daf ko defon am mom do fonkon juroom ñaar chiffre 7 def na wax ni sama chiffre la yalla moma teunkele ak juroom ñaar lolou motax muni man samedi la juddou ndax bi ci mi commencé ahad samedi mo juroom ñaarelu fan muni samedi la juddou waye may sama juroom ñaarelu doomu yaay waye tam man bi may jang alquran ci sala sayilun dama yalla la gis ni yalla ubil na ma fathu mo juroom ñaar fukelu sar waye tam gis nañ tam seigne abbas juroom ñaar yoon la aji makka gis nañ seigne abbas fuk yoon ak juroom ñaar de nga ci la ci dem umra jeñ ñi gis nañ seigne abbas juroom ñaar keur ci senegal fa la dekk xamni keureum la juroom ñaar dekk yoy da nga nan dar la ros beccolo ngik louga dakar
taba khayra jurum ñaari ñew la nga gis Seigne Abbas même pointiram sax da nga fekk ni 43 la 4 ak 3 la da nga fekk pour nga woko téléphone fokk nga def 7 ndar 61 la won Louga 67 la deug nga da nga fekk it mi ngi genn aduna xana juillet le 2 juillet 7e mois deug nga ci la genn aduna tabarakallah te bi mi genn aduna ci dom yu goor yu ko wara don fukki dom lañu ak juroom ñaar kon Seigne Abbas defena dal bu fekke ni amoto ñu li ñuy kilé ci li yépp gattal la ak teunk rek ci kep ku ñu dégg tam na ñaanal Seigne Abbas ndax dañu tollu ci Arafa bi tollu tam ci 2 juillet bi tabarakallah li yépp nak mom nima ubbe won ak lay tejé mom dal néna karamatam moy tek tankam ci sunna karamatam do ay école do ay dara do alal ju bare ima bay wal sa da xol sama mi ngeen adde xam ñaar lañu fekk ci mom ñaar fukk jinné ci ko xamni sa dépense mom motone ñaar fukk jinné par jour ak 1 milliard 300 millions jaar na sa loxo xam lu neex def ko ci nitu yalla ya ngok xam nga ñi ëlëk lañuy ligéeyal waye tam ak ben téré bo xamni téré bu am solo iliman ñepp won nañ koy jang dañ ko jang sax ci école yi moy walafal bi walafalu Seigne Abbas bi bo gisoon bo doon wër ku def lu melni ah du yomb de walafal bi te bu te dafa am bu mu jëk def ci walu tawhid ci la defal ñaarel bi nak mu nek walafal bu yeme lolou kon dañ koy wax ni rek ndax le walafi nan li duuf ci nagui ni ngi waxe xajul ci tinli kon dal defna iliman fofu dal war nañ fu meuna yam inshallah ba benen bu yalla maye jot nak fasiyene yi ñi wax dañ koy jël par ben mu nek document nga xamni dañ jël ben kessé dengam benen ñu jël ben kessé faram fatch ko diko def ba lepp jeex ki ubbi la won rek di nokk li ñum nak ci tabaski bi tabarakallah di ñaanal yalla yalla defal ñu jamm ñi fi tuddi ñep nak ñu ngi ñaan yalla yalla jéggel leen yalla yërem leen yalla yobul leen ci aljana yu kawé ya di ñaan nit ñi fi baye ñu njabo tamit yalla yalla def fa seen baye tegon tank ñu tek fa seen tank wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ma ñew rek ma yëkëti sama bagage rek ben téré wad ma ni waw li lu mu doon ma gis ni li Seigne Abbas moko wax Seigne Abdou da bax muy lan xala mu ni ka parce que Seigne Abdou dafa bind ben téré bu tudi munkhasul ikhwan mu yonne ko Seigne Abbas ni ko xolal téré bi Seigne Abbas xol téré bi rek xam nga ikhwan bobu nun la jexale Seigne Abbas delo Seigne Abdou ni ko jazal aziz li abdihi rabbani khair al jazai bi akmal ridwani وحباهم وجباهم من عز التقى فوق المنى دينا ودنيا فايق الأقران وحماه من شر العدو وكيده من كل ذي حسد وذي طغيان وأقامه في الخلق أبلغ حجة في الدين محيي دارس الإحسان أبدى لنا في منقذ الإخوان سبل الهدى بالنزعة الشيطاني لم يأل جهلا في النصيحة طالبا وجه المهيمن باري الأكوان من يلا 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 فيس عبد العزيز الدباخ fay ga gën ci fay yi ah yalna ko yalla sam ci ay non yalna ko yalla sam ci lepp lo xamni way kañan la ki day taxawayam day taxaway bu reuy la taxaway bu layla de mu ni mbokuy xol len Seigne Abdou de layla ci aduna bi de mu ni ki foko fek rek lam ya'lu juhdan fi nasihati taliban foko fek magay laye biire nit ñi laye biiram yoyu neena ku ko top da nga mucc ba fawule muy tag Seigne Abdou munim wa halahu min ayi alkitab qalaidan duraran wa ma yuri min adnani wa qabil salaf alhudat almuqtada bihim alasat mu'addal aliyan ya qasidan kull almanafi' lil wara bi salim qalbin khashi'in yaqizani muy tere bi nak tere bo xamni jamaala bo xamni neena ku top tere bi rek da nga jarignu muni Seigne Abdou mi nak shayyat ruknan yow li sa ma bay taxawlan Alhaji Malik xamni mo defone fondation bi neena ya ka yekeuti ba ca kaw kon man Seigne Abdou lima lay ñaanal
ahyaaka rabbuka raqiyan li dhural muna ma ngi lay ñaan nga yëkëti ku ci kaw fi ghibtatin yalla bo am ben choona ci aduna ben pak pak ba wuy ji sa borom xolal rek legi rek la fakatolo ak li nga xamni xam nga li moy mbax mbax moy ngay wax sa ay nawle wax kon nak li kilifa diine yeb ak njabot kilifa diine yi war nañu roy ci jikko yu rafet yi mana yamo rek ci tag yalla ak magal yalla waye yamo rek ci tag yonentou bi sallallahu alaihi wasallam waye yamo rek ci tag cheikhna ahmed tijani waye sa nawle yi nga nekkalon ku ci ne nga sédel ka sédel bu rafet bo xamni de nga lolu moy mbax mbax moy nga sédel sa mbok mbax kon nak iliman ñu ngi lay gërem tabarakallah ci sen taxaway ngagn jeri ngeen def xamna ni kaddu yi préparé woon ko sax comme jek ji ngeen rek aksi ni fokk ngeen laaj ma ci seigne abbas ah ñun li nek ci seigne xel ñu dundu ko rek ñun liñ dundu rek lañu wax nekul sax gestu buñu def pour ñu waxtaan ci nekkone gestu la da ngay ñew da ngay dañuy yore kayit mais liñu dundu lool rek lañu wax alhamdullilah jeri jeuf mbokk téléspectateur yi ñi ngi ci won 3 TV Sénégal ñu nekkone fi ci ndar ci cornice anasi imam seigne abbas sall ibnu seigne abbas sall imam mohammed abdallah sall ibnu seigne abbas sall bu ci yalla andé ci jamono yi di ñew dañ ben documentaire ci réalisation yi nga xam seigne abbas sall def rek ci sénégal anasi ak 3 TV ba téléspectateur yi mëna xam bu baax kan mo doon seigne abbas sall nitu yalla bobu andon ci ak Ngagne Diop nek administrateur bu 3 TV Mohamed Iliman Thiam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.